Suka may gose. Gabriel Kante wallaay yemul. Yaru du la wàññi dara. Waaw waaw yaru mama. So yaroo ma te tàngal ma yey so ku nay ngaayi. Waaw waaw yaru mama. Aziz Mbaye Madame Mbaye Aziza waaw waaw cey Karim waaw mais ci noonu nekk nag waaw dama nuyu sang bi téye sa loxo dama bëgg nga téye sa loxo yi yow sama kanam dañ si gis ñàkk fayda wala lan depuis kañ laa la woo boobu ba tey ngay teree ne ci mbedd yi tey la ma ci mbedd bi waaw mais n'est-ce pas ñëw naa ñëw nga yaa ngi nii waaw mais am important ñëw naa wuyu si la kay sang bi xam nga lan la bu ma foontoon ne yaa ngi may bëgg a miin yow sama kanam dañ si gis ñàkk fayda wala lan non non tamit sang bi sa jabar laa wala man sa gel laa waaw jabar bu ñu takk ci farata ak sunna su Muhammad te depuis boobu ba tey maa ngi lay laaj fan nga dëkk nanga woo ma koo wax Pa Thiam tamit su ma ko laajee muy diital yéen lan la loo leen may gololooyee mbaa jaam loolu amul solo yaa ngi may woo maa ngi ñëw yow sa bu fekkee sa lee nga bàyyi ci kër ga danga koo ragal ba tax man tegoo ma sama place nag ma ko teel a wax yaa ngi may dégg bu baax yow rek laay dégg man nag maa ko def nag di dugg ci paaw 60 ans bu mel ni comme yow ay xale yu tuuti topp sama ginnaaw man jéeg piir laa damaa fee sama place xool ma bu baax ni ma mel waaw yow kon moo lay xool di la daw xool ma bu baax ni ma mel man xale bu tuuti dama bëgg nga teg ma sama place yaa ngi may dégg bu baax ne lu baax teg la sa place tak moo tax ma takk la waa léegi baax na waaw léegi baax na man waxuma loolu yëpp tey da ngay ndogu si wala doo ndogu si ndogu si léegi xool ndogu bi so ku nay ngaayi. Waaw waaw yaru mama. waaw yow soxna Thiaba ah lii war ngaa xoolaat sa solin ci weeru koor gi de si lii nga xam ne di mel ni tamee sa bën bën nii waaw war ngaa xoolaat sa solin daal wax dëgg fi yàlla am yoo xam ne moom rafetul dara ci weeru koor waa nijaay démb li nga def noo ko mënee lan la noonu ñëw démb ñu teg ndogu woo nga ne ma géewe ñu xaar géewe ma teg sama reer ñëw fekk la si démb bi ngay nelaw ñuy jógee ay 3 heures du matin jàpp 4 heures yaa ngi nelaw jot naa am lu ma yem tuuti waaw bisimilah waaw Moussa salaamaaleykum. waaleykum salaam yaay booy. si dëkk alhamdulilah yaa ngi jàmm waaw nii si jàmm. parce que aussi demoon naa ci vétérinaire ba tey. eggal suuf dem naa ci vétérinaire ba. pour xar yi seen gaañante bi démb. léegi mu ne ma lan lañ doon def bay gaañante mu ne ko dañ doon lekk ngooñ bi am yàmba. yàmba Moussa fajum xar rek moo jógul waxu ay wax yàmba Moussa bu may nit problème loolu nga wax vétérinaire ba bu kii enquête duggee police jot ci man fu ma jëm ah Moussa fi tax le nga papa du rat tax le mais dañ ñoo yar ci dëgg rek mu laaj ma mu wax ko dëgg. taxawal attention dem naa ci Thiam ndëgate booy bi day tox yàmba loolu la ma Thiam wax ay papa Thiam nee na ma moo koy tox mais kii bett na ma musuma xam ni nag kii nii la mel bett nga ma nag yow ci amoon wax loolu démb fii nga ne ma li nga yoree sa njaboot gi kontaan naa ci soxna Thiaba ah tey nga ñëw di tim sama doom naan ko day tox yàmba soxna Thiaba jamono ji toll na foo xam ne lépp lu ñu la sa doom moo ko def même boo ko gëmul toppal nga xool war naa wax ak sa doom ji de Thiam fanweeri at man ak moom ñuy ànd yow papa Thiam bu ne la man damay tox yàmba nga war ko weddi ci kanamam parce que xam nga ne yow yaroo doom buy tox yàmba. ah baax na te nag papa Thiam lii dinaa ko lijjanti ak moom. dañ ko lijjanti ba ñu la wax sa doom ji rek li ñuy wane ci mbedd ak li ñuy wane ci kër yi bokkul man juruma doom buy tox ah kon nag te boo gisee Moussa bi di nga xam ne toxul toxul naanu man duma genre jigéen yooyu sa yeewu ma noonu en tout cas daal Moussa féeti na ma moom waaw Thiam moom nga xam ne day déliré moo lay wax ngay gëm waaw copine sa jaalaabe lan la sa bosa ngi ñëw ah Dubaay daal yow ni nga fa demee moom tarkaar la li nga indi moom macha allah ak ma cee war a jox lii day ñëw yow lu ma yor yaa ko moom ak tee bi nii jënd ci nga ne jànk tarkaar la mais sànq li ma la wax si téléphone bi loolu moo nekk jarul woon ngay ñëw sax
Thiaba waxtaan wax dëgg ci la nag doomu ndey. yow sama doomu ndey nga te comme li ma lay wax tout le temps rek. tey jii liggéey bi ba ma la ciy jàppale c'est pour que tey boo demee ba say njaboot nekk ci gàllankoor sa borom kër soxla nga mën koo jàppale. parce que tamit liñ naan jigéen booy daan sa doole dafa rafet sa jëkkër bu soxlaa nga taxawu ko surtout fi nga xam ne fi mu toll nii liggéeyam demeetul noonu. kon loolu gisuma ci benn inconvénient pour nga jàppale ko. du dëgg. voilà. man xar yi xool naa leen sax mais man li ma wax li ma gis bokku sax xar yi dematu loolu sax. yow daal Thiam. ah. man Moussa jaaxal na Moussa naka laa koy ni ca vétérinaire ba. mu ne ko dama yóbbul xar yi. ah. Moussa ak laa miñam buri taxle. ah. Moussa dem ca vétérinaire ba lii mu yem ci defar yóbbu ñu xar ñu vacciné xar yi xool la leen wax ñu defee. waaw Moussa lii mu yem ca la ma ko sant. Moussa def baraakaat ay ngoñ ñu nekk dafa am yàmbaa wax. Moussa mu kenn xam mii ci kii. Moussa Ndiasse mi. Ndiasse waxuma li de. vétérinaire ba kii ba nag police ba. waaye ñoo taxaloo nga naan vétérinaire ba police ba ñoo taxaloo. ah man Moussa jaaxal na ma. te police bi ay gone yu lu ma la jox nekk du ma rek la ñuy def. du ma ay mag ci weeru koor tamit. yaa waroon nga dem. kan yow yaa waroon nga dem. mais boo amee solo doo ko yónni. déet waaye xam nga wax police moom nga di ko man Moussa jaaxal na ma maa ngi lay taal Moussa jaaxal na ma de. Moussa dafa war a tax la moom Moussa di moom moo war a taxle. gis nga loo gis rek waxtaan la ndax xaalis bi du man maa ko moom te lu yow mi yaa may jox ay bagage may jaay dem te dikk waaye li muy noonu nag lépp kon balaa may jël alal bi xaalis bi di ko jox sama borom kër foog ma tàggu la ba pare ndax sa presque yow laay jaayal. jox ko heure bu jekkandee delloo la loolu du problème ma chérie. d'accord yàlla baax na ko jërëjëf yow moom amul safa yàlla rek la ñuy bàyyi. jën na ci yi nga ne yow. yow moom mooy sama wax tey mais daal kontaan naa si yow moom vraiment. yow xoolal dañ lay ngi daal kenn woowu la. da nga may déglu rek yow de police woowu la. demoo gendarmerie ah demoo sa division. vétérinaire nga dem ah. ku yàmbaa la nga fay waxee. ah léegi nag da ngaa tuxati yaa fay ñu tuux la ko ba de. Papa Thiam. séeréer ju bëri ji da ngaa tuxati. Papa Thiam gannaaw koor gi moo la jàpp. nu ma koor gi jàppee. wala yére bi da nga si am ñaar. man doom ba yow juddoo ko nga waaye koor gi da laa jàpp. Papa Thiam nag sañ-sañ nga mais sa yére bi da nga koo dëpp de Papa Thiam. waaw jeex na yow la wax ci yére bi rek ah loolu gën a rafet. koor gi moom ma jàpp doon fu mu wóoyee fu doon nii. waaw ma loolu de kon yow koor gi ni ko di tollu na la fii. su ma ko wóor ma lay. ah. xam nga ni def. waaw. sa ndox si ñoo na fa di xalaat ak yow. su takk suuf ba. Aliou Thiaw sax. waaye man di problème di dégg julli 2 heures la kenn du ko tànn ci kaw. fan la da koo démb. nga ni ma la. ah wala lam sonn nag. Aliou ma ko. déet yow ma dimbali la. nee na dalaa mu sonn ñëw woo ñëw. mu woo ma ne ma maa ngi ñëw ma ko te lu taxawal toogal moom la yow ba nga demee loo ko wax. ah loolu ko lu wax. daal xamal na tey moom boo toog lu baax ci yow de. waaw tey boo ko dugg ndogu ji ngay def. waaye rek la mu sol. ak mën a sori. boo ndogu ji di nga fanaan da nga fanaan de nga la mu jiit. dégg ñu ma ngi nelaw. damay def ak caba. ah damay def ak caba. te ñu ngi xëy daal sama kaw nii. bu ñu doon demal dëkk ma ak ñaar bu ngay demal. waaye loolu bu may def pour dem loolu laa la wax ma may def pour dem. loolu ñu ngi ko liggéeyante. ah ñu ngi ko lijjanti. ba mu ngoon heure ndox bu jotee. man dinaa xam ni may da ngay dëgër nag. yow moom. ay gone boo ko tee. loolu baax. waaw Badja. waaw. dara. ma ne léegi laa fi ñëw. ah yaa ngi woon ci biir. maa ngi woon ci biir. alhamdulilah. dara mi ngi def. waaw dara. Jaase. ah yow ci loolu. maa ngi sant. ah macha allah. bés bi rafet na. bés bi rafet oui na macha allah. Maroc am nga borom këram. non non. ah amoo ko. loolu neex na de. waaye man soxla naa la. maa la gën a soxla yow dinañ waxtaan ma ak yow. defal te ñëw waaw. defal te ñëw. Jaase. waaw dara. maa ngi dem. waaw yow jàmm. waaw bu paree ñu. waaw. respectal la. jërëjëf dara. kër gi nekk yow jàmm. est-ce que liñ ci kër gi. du soxla si la. waaye dégg nga ñu ñëw sax. ñëw sax ñu dégg. yaru du la wàññi dara waaw waaw yaru so yaroo ma ngi tàngal ba yey so ku nay nga yi waaw waaw yaru na man Aziz Mbaye
Faye Aziza waaw waaw cey Karim baji dem mu ñu nango seeni pexe jubul àdduna wari neen la nii la ma ko ci am waxee woon tey ci suba mu ne ma démb fi la ndogoo fii la ndogoo démb. andi na ma la nga ko ñooñal ci ay ginaar ak la nga sañse waaye na sañse démb bi sañse tay bee ko daak xam nga sañse teeru bokk yu démb dangaa tàngal sama xol bi yow tamit sang bi ci naka dama toog xaar la ba sonn tey waxante nañ li ñuy waxante démb moom damaa mer mais tey moom comme ko gis naa damaa kontaan kon nag waaye nag na la leer ne ndogu yi nga doon dog ak ndogu tay bii wuute na xam nga lii ma def te loo ci xamul li ma ci am wax moo tax ma jaa def de mais bés moo ñëwee pour ndogu si yow di nga xam ne ñëw naa yow kon ndogu seegoo nii laay lay waaye li laa ma def nii tamit nag xam nga aaw yi nag moom tamit duñ topp doo jëkkër nii rek ñu met doy na waar de te caama yow ko tax nag ma gën fii ñëw caam moom baax na torobaay daa bëgg jigéen yow tam fu ñu toog mu défendre la ak tam ni mu la bëggee te caama la tax caam dafa baax pare fu mu toog ay ko jigéen rek la may mu caam bu bëggul jigéen lu muy bëgg ak fi réew mi toll nii wax ma la nag nga dem fa nag naan ko sama ñaareel bi nee na lii wala nee na lii ndax sama xarit la si man la fa moo la ñaan si de loolu am na moom man de moo ko naa caam mooy man te maay caam de moom bu ko wax na wax naa la dara de balaa may mer jëw la moom man la fara ay waa ji ay ñaareel góor góor ci amul nu nga wuti de ñaareel ah dégg nga li waykat bi wax nee na ñaareel dafay defal góor ba mu fere delloo la say 20 ans ngay mel ni xare loolu la rek comme que nag xam naa ne dangaa ragal sa jabar tey teewuma la pour fanaan waaye dinaa la sol di nga lekk ba suur naan ba maan xam ne boo demee doo mën dara aaw yi moom jaruñoo ragal moom wax dëgg fa yàlla aaw yi moom dañoo feros waaw loolu dëgg mais aaw yi tamit nag gën a xam waaye nag tey li ma def ci ay ginaar nga ni ma roof ko jinjeer ko ba muy xoole damaa bëgg tey buy xëdd rek say somaan bi daaneel comme ça que nag boo demee suba di ndog di nga mën a fàttali tey ma lekk ba suur ba suur tey ma lekk ba suur nga lekk ba suur na nga ma génn am benn appel bu ma kii benn ma koy envoyé ma kii vocal rek dugg sax mais ma yow foo jëm appelu la waa dog léegi mu jot tey ma dogg ba suur maa ngi waaw kii nit la yow kii dem na ay moom doo ci génn waaw cey kii xaaral ma woo ko mi ngi bëgg a yàgg sax bu avocat waaw kii lan la ma def ni waaw waaw